asalaamaaleykum cher internaute yéen ñi safoo chaîne bi di Albaraka Vision ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ngeen ko gisee ci titre bi rek tey nag dañ ñëw di wax ci Fatou Laobé mi nga xam ni daal ci émission bu ñu ko invité fan yi ci benn site internet muy def ay leeral di wax ni daal moom bu nekkee Sénégal dootul nekk benn yoon ci jàmm bu génnee réew ci réew mi sax dem fu mel ni États-Unis ci lay gën a amee jàmm waaye bu ñibbisee waatee ci réew mi daal dafay mel ni dafa tàggoo ak sagoom di wax ni nag doful jinne jàpp ko waaye dañ koo liggéey ci biir wax jooju sax mi ngi leeral ni moom mosul liggéey benn artiste te mosul def kenn tamit lu ñaaw waaye moom ci jëm boppam daal dafa mel ni dañ ko jàpp ba benn producteur sax waxatul ak moom comme ni ngeen ko gisee ci vidéo boobu di leen jox di daja ba beneen yoon incha allah. sax tëdd sax moo ma gënal dem. lu waral lool en tout cas su heure été jotee ma ëmb samay valise dem Amérique su ma demee Amérique damay ne happiness mais bu ma ñëwaatee ci réew mi si daal day mel ni dañ maa lem ba mu jekk rek dugal ma ci benn kàttan. kon dafa mel ni yow li nga nekkee tayoo ko. ah tey kay mënu cee bokk ndax man dofuma